dal leen ak jàmm ci seen bi nga xam ne saa bu nekk rek daf leen di toppal lépp loo xam ne moo di xibaar Farba Ngom maire bu Agnam waaye itam nekkoon fi député ci assemblée ci 15e législature bi lee mu mel rek ñi lee di waa politique ñoom ginnaaw audit boo xam ne daal nañ koy def tax rek ñu daal di immunité parlementaire am ñu daal di koy wàccee maam daal demandé ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk assemblée boobee di El Malick Dip député jamono ji nag ginnaaw bi nga xamee ne kii di monsieur Ousmane Diagne daal na koy wax rek mu wàccee ndombal tànku Farba Ngom ngir rek mu mën a taxaw ca kanamu yoon ci lu toll ci 125 milliards de francs CFA mu nekk xaalis bu takk boo xam ne jamono ji jur na polémique bu rëy mu mel ni rek boo may tuulee moom Farba Ngom boobee xaalis dana ko teg ci loxo état bi le wala rek mu dem ca kaso ba mu nekk nag mbir moo xam ne mu doy waar la ngeen diggante ko noonu mu di ay kàddu yoo xam ne daf ko daan yëkkati di ko jëmee ci Sonko di wax lu ko neex moom Farba Ngom di wax ne moom géwélu Macky Sall la waaye itam nekkoon député yor ay milliards yu bëree bëri waaye itam yor ay terrain ay parcelles yoo xam ne foo ko takk ci bari daal nay jéggi dayo loolu moom Farba Ngom nag mi fi nekkoon mu mel ni moom ci la ñu commencé bile audit maam daal Cour des comptes ñoom jamono ji ñi nga amal rek liggéey bu am solo jëm ca mbir ma rawatina rek ñii di waa pôle judiciaire financier ñoom ñi nga xam ne jamono ji yëbleetuñ yónneetuñ ñoom ñooy càmbaral seen bopp ba gis lu leen leer doog a wax ñoom nag daal nañuy joxoñ ki nga xam ne moo di Farba Ngom nag dégg nañ ci ay kàddoom mu daan wax ne rek moom am na kër yu mu jëndoon yoo xam ne 1 milliard yoo xam ne ki nga xam ne moo di Tahirou Sarr moo ko daal di joxewoon mu mel ni kon moom Tahirou daal nay bokk ca mbir ma jamono ji mu nekk nag mbir bu doy waar boo xam ne daal nañ koy nemmeeku ci réew mi mu mel ni rek ginnaaw bi nga xam ne daal nañuy installé haute cour de justice jamono ji nag jub-jubal jubanti ba ma ngay rey ñenn ci ñi fi nekkoon ci nguurug Macky Sall mu nekk nag lu doy waar loo xam ne rek ñu ngi koy daal di nemmeeku mu mel ni sax nekkul ne Farba Ngom kese lañ war a daal di audit waaye nag réewum Sénégal ñi nga xam ne war nañ leen a audit xool fan lañ jëlee alal jën yor daal nay bëri lool jamono ji mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la jamono ji nag mu mel ni jub-jubal jubanti ba daal ñenn ñi nga xam ne dawuñu jubal dañ daan triande ñooñee daal ñu ca bëri ña ngay daal di gis seen bopp ca mbir ma waaye itam jàpp ne état bi daf leen singali wala sax daf leen di kookali te fekk demeewul noonu moom Farba Ngom yàgg naa wax ne amul dara loo xam ne daf koy daal di ragal wala mu koy tiit lépp lu ñu ko woo dana ci daal di wax lu ko leer moom Farba Ngom loolee xamle woon na ko ginnaaw ab benn faram-fàccee bu mu doon amal ak Papa Ngagne mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la jamono ji daal Farba Ngom nañ koy neggandikoo ak yoon boo xam fan lay daal di mujj ak dossier moom Farba Ngom